أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla rëccal ci yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee ñu ñëw ci Al Khalifa TV ak seen mbokk Khalifa Babacar Kandji ñu ñëw ci téere bi ñu tiim nii muy durusul awwaliya waa ji borom téere tëggee ko ci mazhabu imam Malik wala ci fiqh imam Malik su ko defee incha allah ci leen bëgg a ñëw ci téere bi mu doon téere bu am solo nag téere boo xamante ne téere tàmbali la képp koo xamante ne yaa ngi góorgóorlu ci wàllu diine bi rek téere bi am na solo lool ci yow parce que ni mu tëggee téere bi moo tax téere bi am solo parce que sous forme de question la day tax na mën kaa mën a téye ay question réponse la dalay jox question ba pare jox la réponse su ko defee rek dina tax nag soo ko tënkee rek soo ko takkee ba mën ko rek dina am lu bëri ci sa wàllu diine kon su ko defee rek ñu jëm see góorgóorlu képp koo xamante ne ndaw la yaa ngi tàmbali wala képp koo xamante ne mag na waaye am na loolu jotee rek ci sa diine soo tënkoo rek incha allahu yàlla mën na la dimbali bu baax a baax waaw ñu jëm ci góorgóorlu di ko jàngal suñuy soxna di ko jàngal suñuy doom yi wala suñuy waajur yi yooyu yëpp incha allah dina doon loo xamante ne lu am solo la téere bi nag dars bu njëkk bi lañ bëgg a ñëw incha allah waaye nag li ñuy def mu xaw a gàtt rek pour ki ñuy toppale mu mën kaa mën a comprendre bu baax a baax incha allah waaw duñ def ay téere duñ ko def mu xaw a gudda lool déedéet ay 5 minutes 8 minutes yooyu genre yooyu lañ koy def incha allah téere bi nag première question bi mooy lan waaye mooy ñëw si wàllu islam rek al islam waaw mu ne maa huwal islaamu mu ne lan mooy islam waaw maa dañ koy indi ba arab pare doo ko firi maa huwal islaamu réponse bi mu ne al islaamu huwal qawaidu shar'iyatu allati jaana biha nabiyuna muhammadun sallallahu alayhi wa sallama min indillahi ñaarli mu ne ban mu ne maa hiya al qawaidul islaami mu ne qawaidul islaami xamsun shahaadatu an laa ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi wa iqaamu salaa wa itaau zaka wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila waaw mooy nag mu ne maa huwal islaamu lan mooy islaam su leen ne lan mooy islaam looy tontu danga naan islaam al islaamu huwal qawaidu mooy mu ne al islaam huwa moom de al qawaidu keno la mooy leen règle la shar'iyya kay ko jëf shar'iyya ka jëf yoon ëllëti ba nga xamante ne jaa ana dikkee nañu bihaa si ñoom nabiyuna suñu yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam min indillahi mu bàyyi ko si yàlla subhanahu wa taala mu ne islaam mooy lan mooy qawaid mooy règle la règle shar'iyya mu ne boo xamante ne dikkee nañu mu bàyyi ko si yàlla subhanahu wa taala waaye si kan si yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko jël jox ko yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ne loolu mooy al islaamu ñaari bi mu ne maa hiya qawaidul islaam waaw su la laajee lan mooy kenu islaam mooy lan ponk islaam kenu islaam règle islaam yàlla mu ne qawaidul islaamu xamsun mu ne kenu islaam mu ne xamsun juróom la règle islaam juróom la waaw mooy lan kon juróom yi il faut na matal ko pour na mën a nekk ci islaam bi njëkk mooy lan mooy sahaadatu an laa ilaha illa allah na seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ko dul yàlla subhanahu wa taala amul benn buur boo xam ne yeeyoo ni jaamu ko ku dul moom yàlla subhanahu wa taala loolu moo war a njëkk beneen bi mooy lan wa anna muhammadan rasulullah na seede ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam anna muhammad mu naka moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam rasulullah ndaw ko yàlla la beneen bi mooy ban ñetteel bi mooy iqaamu salaa soo paree na daal di taxawal julli nag moo tax képp koo xamante ne duggagul ci islaam mu ñëw rek commencé julli déedéet il faut ñaar yi jiitu ci moom mu seede loolu ba pare su ko seedee pare rek si lay mën a tàmbali nag di commencé julli
wa ita u zakat di joxe asaka wa sawmu ramadan di oor weeru koor wa hajjul bayti di dem aji néeg ba mooy fan kaaba ga liman istata ilayhi sabila liman istata koo xam ne am na kattan sabila ab yoon ilayhi jëm sa koo xamante ne am na kàttanu yaram bi wala am na la nga xamante ne mooy alal bi soo amee alal bi am kàttan bi mooy am wérgu yaram bi yooyu su dajee si yow rek su boobaa war a mën a dem aji la nga xamante ne mooy néeg ba mooy kaaba ga su ko defee rek incha allah si noonu la ñuy ñëwee si dars yi bii na mooy dars bu njëkk bi di ñaan yàlla rek ñu gën a abonné si chaîne bi mbokk yi di ko partagé rek dina am solo lool wasalaamaaleykum wa rahmatullah